leen remercier aussi si seen disponibilité ñi ngi sant doyen Madieyna ñi ngi sant Madieyna Mbodj ñi ngi sant doyen Birame Khoudia ñi ngi sant aussi Mayabe mais dañu leen di sant doublement parce que ñoom bu ñu leen amee suñu ginnaaw mooy lañ daan wax la lutte continue parce que ñun tey man ak Asfal ñi représenté góorgóorlu yi dañu am doublement plaisir benn plaisir mooy dañu retrouver wu suñuy anciens combattants de lutte dans ce qu'on appelait la gauche progressiste ñu dajale fi tey des nouvelles dynamiques africaines qui s'inspirent toujours de l'humanisme de gauche tënkaat ñu kon donc ñun tey dañuy am fierté accueil mënu woon gën a mag ci ñun yéen sunu doyen yi nga xam ne yéen ñu formé dans la gauche disons progressiste et humaniste di nuyu Serigne As di compléter rek ay kàddoom di xamal askanu Sénégal que parti politique bi ñuy wax góorgóorlu yi mën naa nekk et dont la particularité mooy góorgóorlu yi ay corps de métier la dem dajale donc As tey moo représenté artisan yëpp ñun boo xoolee suñu parti daanaka ay mécanicien la menuisier tôlier taximan clando et cetera Jakarta ñooñu la ñu dajale les corps de métier ñi ñuy tuddee souvent les sot métiers les oubliés donc ñu bëgg a xamal askan bi ne ñun góorgóorlu yi ñun ñi nga xam ni on vit le jour ñun ñi nga xam ni système bi daanaka prévoir lu bari pour ñun au contraire sax su ma neexee ma ne système bi dafa ñuy xeex ñun ñi nga xam ne ñoo ëpp ci askan bi ñun ñi nga xam ni souvent bu gars yi soxlaa réew mi dañuy ñëw ci ñun bu ñu leen yóbbantee suñuy soxla ñoom bu ñu demee ba toog nekk ci seeni soxla ñun nag góorgóorlu yooyu nag ñun ñoo fippu pour gën a mën a peser sur la balance donc ñu leen di xamal ni bis ni ki tey góorgóorlu Sénégal yi moo xam nappkat yi moo xam baykat bi moo xam sàmmkat bi moo xam ki nekk ci artisan bi képp kuy góorgóorlu tey nangoo liggéey ak sa ñaq tey jubal tey li ñuy wax républicain nekk patriote ñun tey jël nañ sunu décision ak sunu engagement ñëw rejoindre la coalition Diomaye président waaw su neexee sax ma ni ñu ñëw rejoindre Pastef man du ma wax ex Pastef ndax Pastef moom mi ngi fi ba léegi waaw bon si ngeen jàpp ne ni ki wax góorgóorlu yi te ëmb ñëpp ñu ñuy wax le secteur primaire mooy baykat nappkat sàmmkat mais aussi les artisans foofu sax nañ gën a bëree ñun tey rejoindre nañu officiellement la coalition Diomaye président te bis ni ki tey ànd nañook Ousmane Sonko bu leen neexee ngeen ni les góorgóorlu sont de la tendance de l'opposition radicale su fekkee Ousmane Sonko loolu nañu ko jàppee kon ñun tamit nous sommes de l'opposition radicale à partir d'aujourd'hui et dorénavant pour li ñu jëm ci 2024 lu Ousmane wax ñun góorgóorlu yi moom nañu wax lu mu joxoñ moom nañu joxoñ ba keroog yàlla di ñu may ndam donc c'était la déclaration solennelle bi ñu bëggoon def s'il y a l'information qu'on peut retenir aujourd'hui et que nous souhaiterons que ñu retenir ko mooy góorgóorlu yi le parti politique góorgóorlu yi bi nga xam ne ay corps de métier la dajale rejoindre nañu la coalition Diomaye président et que au-delà de Diomaye président tey ñi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko di ko jàppale pour ñu mën a def les ruptures nécessaires lii nag naturellement nii la waroon demee mais sunu borom moo xam kaña comme on dit il n'est jamais trop tard pour bien faire mais ku gis góorgóorlu yi idéaux yi ñuy développer ak perspectives yi ñuy taxawee xam ni naturellement ñi ñu war a àndal dëgg c'est le Pastef parce que nous sommes dans des logiques de rupture waaw ñun fu jàpp nañ ni Sénégal ni muy doxee nii àla kulli àllin mënatula doxee nii c'est fini il faut que ñu def ci benn rupture te ñun rupture bi ni ko gars yi di ragalee ñun noonu nañ ko ñemee
parce que ñun pour ñun rupture bi sax c'est le principe de l'altérité. xam nga lan moo tax fii du ñu mën a rupture dañ ñaanal ay homme d'état ay yàgg ci benn affaire ak yooyu ñun nag c'est le contre-pied ni ñuy jël ñun on préfère même avoir des novices ñu mësul ñëw mais na leen rek ñaari affaire jàpp te loolu ñun ci Ousmane Sonko nañ ko gis ci Diomaye mooy nga am yërmande ci sa askan. pour man loolu c'est le premier critère ay jàng ak université ak yooyu yëpp baax na mais bi njëkk mooy nga am yërmande ci sa askan d'abord parce que loolu mal gouvernance yi ngeen gis yëpp ñàkk yërmande ci askan bi la rek loolu rek la et ensuite nga bëgg sa réew pour ñun la notion du patriotisme loolu rek moo ñu tey dem waaw patriotisme bëgg suñu réew bëgg askanu maanaam sénégalais yi ba pare jub voilà les deux questions pour ñun loolu la ñuy wër góorgóorlu yi te loolu ci Ousmane Sonko nañ ko gis et par extension ci Diomaye nañ ko gis maanaam jub tey jubal ba pare bëgg sa réew instant yi ni soxlawuñu ay homme d'état ay def 30 ans ci état yooyu soxlawuñu ko soxlawuñu njàngum gu rëy loolu après la li ñu njëkk a soxla te ñun moom la ñuy wër ba tax fii nañ ko gisee mooy jub ak jubal te kuy waxante dëgg xam nga ni Ousmane Sonko ak njabootam ci loolu nañuy dox bi ci des mooy les valeurs patriotiques bëgg sa réew c'est-à-dire que le Sénégal d'abord mooy patriotisme et donc ñun loolu nañuy wër te jàpp nañ ni ñaar yooyu bu ñu ko amee c'est le Sénégal de tous les possibles c'est le Sénégal longtemps absent des imaginaires qui est possible parce que loolu mooy nekk fondation leneen li loolu mooy fondé après la connaissance loolu mooy fondé après la stratégie lépp mais loo am connaissance loo am homme d'état te juboo bëggoo réew mi moo ñu di situation yi nekk depuis 60 ans et donc pour ñun l'heure est venue aux ruptures épistémologiques comme disent les philosophes c'est-à-dire que ba léegi dañ doon jëm doxee tànk ndeyjoor léegi nag dañuy jël tànk càmmoñ te dox dem quoi parce que loolu jot na donc loolu moo doon le message principal